andil ma Lac de Guiers numéro 2 fii wala Eumeu Sène andil leen ma Lac de Guiers wala Eumeu Sène fii seen affiche i Téléplay maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp di rafetlu liggéey bi Pape Sarr a ngi nii Pape Sarr ñëw na ci plateau bi doomu Pikine baa ngi nii Pape Sarr sigil Pape Sarr sigil waxtaan ak askan bi waaye waxtaan tamit ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi yaa ngi en direct ci seen affiche.com ak i Téléplay Leuz xam nga ko borom Pikine mu ngi lay nuyu di la ziar sa rakk Leuz maa ngi lay nuyu. nuyu naa la Lamine waaw di rafetlu liggéeyu li TV yi. seen affiche i Téléplay waaw di nuyu sama frère bi Jamaïcain man maa ko bëggal sama bopp nit ku baax la billaahi wallaahi ku ma taxaw la di nuyu nag Beuz ak ñëpp ñi may seetaan waa diaspora bi man dama ko waxoon Lac de Guiers képp ku am hémorroïde jarul ngay ñëw ci làmb ji sa hémorroïde day yëngatu billaahi wal kitaabi mais lii nii arbitre bi lu mu wax Eumeu Sène jegiwul saaku Eumeu Sène arrière wul yow yaa ñëw di ut revanche yow yaa xas yow yaa wax ñëwal bëre ah mais kii mooy ñàkk jom. jéggal ko jéggal. saagawuma de mais Lac de Guiers yaa ñàkk jom. ëpp naa def ëpp na. kii daf maa bett quoi li mu wax yëpp ak li mu dégg yëpp. mel ni wala bañ na kii du fi am ndam stade bi Lac de Guiers du yëg ci kaw mbër parce que daa am lu mu def ci almeer yi. déet bul waxati loolu ëpp naa def moom tamit day bëtt frontière quoi ah non waaw non mais bàyyil waa kii ñëw rek waaw moom nag am feccam du yem ci Baara Mbaye moom Pape Sarr Mamadou Ali Ndiaye in the house waaw Ramdan maa ngi lay ziar di nuyu fëgg la Faquman maa ngi lay nuyu in the house est-ce que combat bi ni mu demee nii ni ko Lac bëree ak ni ko Eumeu Sène bëree est-ce que mën naa méngoog waxu waalo bañ. non tey moom sincèrement on attendait mieux que ça bëri nag ñaar a koy def. franchement pare li ma neex ci yow dama lay dagg li ma neex ci yow sportif la maanaam li nekk ci xelam rek loolu lay wax sëñ Manoune Seye borom taw. donc tey combat bi li ñu bëggoon mooy gis mieux que ce qu'on a vu tout à l'heure du dëgg bëri nag ñaar ñoo koy def du dëgg tey on sait très bien que ni Eumeu Sène dafa ñëw pour négocier y a rien à faire nit ku téye boppam bëriwul y a rien à faire. mais yéen da ngeen waxoon da ngeen di toj kaane pàccali moom. waaw mais ñaata yoon la waa ji dem Ardo wax ma rek ñaata yoon la waa ji dem Ardo. waa ji dem na Ardo mais tamit waa ji moom dem Ardo moom lu mu miin la lu mu Eumeu Sène dem Ardo moom yaakaar naa ne miin na ko trop ñëwal est-ce que stratégie bi ngeen ko tegaloon moom Lac de Guiers numéro. j'ai pas compris. stratégie bi ngeen ko tegaloon. non c'est que stratégie bi ñu ko tegaloon c'est comme ça veut dire que ni du arrière mais fu ko waa ji ñëwee mu stoppé ko mais par contre dafay fa quand même boo gisee tey Eumeu Sène ni mu bëree ça veut dire que ni tey ñëw na parewul pour bëre dafa ñëw rek pour taxaw 1-2 boo ko dàqee mu ñëw fii ci wetu saako yi après c'est un combat négocié donc voilà Lac il a fait ce qu'il peut du nag aussi toog aussi di wanteer combat am saa non. yoon bi mu daj yëpp ngeen ko doon wax ci vidéo yi est-ce que tamit bu combat bi demee ba des ay 5 minutes pour leen ko woon a pousser pour mu forcer. c'est ce qu'on attendait de lui vraiment mais par contre xam nga tey le coaching c'est important tey man je sais comment nu may waxee Lac de Guiers pour qu'il réagisse mais donc tey boo xoolee tey fii environnement bi nu mu demee mais par contre à un moment donné on voulait permettre pour que Ron bàyyi ma wax ak moom parce que man mën naa wax ak moom pour que mu réagir mais par contre ils nous ont même pas laissé le temps pour pouvoir parler je trouve ça pas correct. loolu am na solo père sa xarit a ngi nii sa doom ndey. di kontaan di ko félicité waaw teel micro waaw. di ko félicité moom Mamadou Ali Ndiaye ce qu'il devait faire moom en tant que un sportif de haut niveau def na ko jóge na en Europe ñëw depuis longtemps muy coaché Lac de Guiers à distance ñëw Sénégal ànd ak moom ba jour combat bu mu ànd ak moom ba ci biir stade bi. ce matin maa ngi moom 7h30 laa ko woo le matin jot ko mu ne maa ngi nii Guédiawaye kër Lac donc moom def na tout ce qui est son devoir làmb nag même ku nekk xam ne day am victoire
am machine en défaite mais Lac de Guiers peut se contenter que ñibbi na ak victoire këram quoi qu'il en soit yëgat nañ loxoom xëy na ñoom gars yi bëgguñ ko noonu Sénégal ñoo bëggul victoire avertissement mais bari na fi ay mbër yoo xamante ne am nañ ay victoire yoo xamante avertissement lañ ko amee Modou Lo mi gagné Gris Bordeaux avertissement la ko gagné mi gagné Lac de Guiers aussi avertissement la ko gagné donc tey jii Lac de Guiers am na benn combat bu mu gagné par avertissement pour la première fois mu ëmb seen aussi. micro. lamb ju toll nii lamb ju mel ni mosuma ko gis lamb mbër yàgg na gañeen mbër ci avertissement waaye seetaan nañ ñaari mbëri 40 minutes 45 minutes contact amul jàppante ngem bu amul xeex bu tax ñu ne amul ci lamb. merci Jamaïcain loolu nag pàcc bu bees la chaque jour bu bees na génn donc loolu nag man damay invité le CNG ñu revoir les règlements xoolaat ko defaraat ko ba nga xamante ne parce que lamb yàgg naa am daan di am daanu di am ay match nul di am te façon wu joxe victoire yi du am waaye nag buñu aussi focaliser wu rek ci victoire bi di ko moindre à zéro déedéet parce que ñu bari am nañu fa ay victoire ci par nii tey nag c'est malheureux gisuñu ko jàpp tànk gisuñu ko fàq gisuñu ko padd gisuñu benn kurpeñ la ñu gis bu dal xam nga ñaari kurpeñ Lac de Guiers moo ko envoyé ci arcage cellulaire u Eumeu Sène mu ubbeeku ñu woo ko mu faj ko mu ñëwaat teewul continuer bërëb ba mu jeex te gars yi dañu war a ne ban moment la arbitre bi joxe 4e avertissement bi lu tax mu joxe ko parce que bu ñu constaté xoolee ngeen di gis ne bi ñu mi-temps 15 minutes beneen deuxième 15 minutes bi ngeen gis ne Lac de Guiers moo commencé woon di avancer ci kawam même bu songul bëriwul dóorul autant de fois mu arbitre bi jékki-jékki nag def constat arrêté combat bi daal di joxe avertissement bu joxe avertissement nag après avertissement victoire moo ci topp donc Lac de Guiers am na défaite par non dama bëgg a expliquer ne ci carrière am. waaw am na défaite par avertissement. waaw tey am na victoire par avertissement. dëgg la victoire rek la. daan nag moo baaxoon li ñu xam ci laam mooy yoon ba taxaw dur ci suuf mais nag boo gagné par avertissement aussi gagné nga sa combat surtout gagné sa gagné. Lac de Guiers numéro 2 xam naa duñ la téye lu yàgg waxtaan bi du xaj fii li ñu war a waxtaan ak yow yëpp Lac de ñoo ngi lay mu toog na waaw ñoo ngi lay félicité waxtaan bi nag du yàgg duñ la mën a téye toogal fii Papis toogal nii eggal suuf Mathia Pereira duñ la mën a teelu yàgg parce que duñu wax li ñu war a waxtaan ak yooyu yëpp xajul fii c'est waaw sa réaction après combat bi lan la Lac de Guiers numéro 2. waaw Panto dañuy sant yàlla bu baax a baax sant yàlla di sant samay waajur di sant sama dëkkandoo yi lamb ji nag man bëggeewu ma ko woon nii parce que tey boo xoolee ne ma seen bëree nii mosu ko bëree tey lépp man maa koy topp ci saako su ma ne ko ñëwal ci géew gi mu bañ yéen ñëpp teg ngeen seen bët mu dem ardo ñaari yoon 4 fois lii yëpp man maa ko def fu ñu jógee ci saako yi la ñuy ju ci digg bi la ñuy jóge mu ñëw ba ci biir ba ci utu saako yi est-ce que gis ngeen ma dem ba ci saako yi dama leen laaj en plus man li ma doon bëree combat bi li ma doon bëree blessure laa doon bëree est-ce que xam nga ne mënoon naa reporter combat bi ak baaraam bu dama sama loxo baa ngi li lan la. wax naa ko ci sama biir reportage ma ne bi ma ko doon jël gis naa loxo bi day neew mais dama ko rusa laaj. loolu wax naa ko ci baaraam bu damm laa doon bëree ak Eumeu Sène laa la wax lu leer laa la wax tey mënoon naa ne combat bi mën naa ko rapporter sama loxo baa ngi nii kenn du ma bàyyi ma fenn mu ngi nii. yaa ngi dégg baaraam bu damm laa doon bëre ak Eumeu Sène kon donc moom benn loxo laa doon xeexee ak moom di ko topp ba ci saaku yi est-ce que gis ngeen Lac de Guiers arrière dellu ba ci saaku yi kam moo doon dem ba ci saaku yi yéen ñëpp teg ngeen seen bët am na loo xam ne xel moo koy mottali. am li est-ce que Lac de Guiers ni mu ko amee neex na. waaw ndam moom noo ko amee ndam la rek ndax bëre naa fi ñu gagné ma par avertissement waaw wala déet bëre naa fi ak Modou Lo ñu gagné ma par avertissement ah kon donc moom gagné naa ko par avertissement. loolu kese la. wan ma waa këram toogal ñu war ma sa waa kër ni ñuy dundee instant bi victoire bi su fekkee war ngeen ma sa waa koña ngoog direct. waaw mais sant yàlla baax a baax parce que tey ñii amuñu seen fay ñii amuñu seen fay. ñee lay xaar boo demee. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen masalu coono. ndax moo sañoon dama yëgati ma seen ba ci kaw dóor suuf mais lii la yàlla dogal yaa ngi dégg mais sant yàlla baax a baax di sant ki nga xamante. waa jëm loo koy laaj tam teel ko micro boobu teel micro. yaa ngi
teel ko jam moom sa diggante Gris Bordeaux combat jànxale mosu leen a laal lan nga wax ci loolu ak loo koy tontu ci li mu fi wax. damay ka xam nga boo xoolee sama diggante Gris Bordeaux ñaata yoon laa taxaw ne Gris Bordeaux na ñëw ñu bëri waaw wala déet ñaata yoon laa taxaw ne jox leen ma Gris Bordeaux non defal nag rek lan laa fi def loo xamante ñaata yoon laa taxaw ne Gris Bordeaux ñëw ñu bëri bari na lu leer laa la wax mais tey bu ma koy topp di ko toppaat nii te Gris Bordeaux li ma fi def dafa fi cerse bi laa la kon nag bu may wax waxu Gris Bordeaux man xam nga la mooy nag sama bopp bi fu ne nii teg prone bi sama bopp déggu li ma la wax leneen li ci des yëpp nañ ko bàyyi ci loxo yi. maa ngi ñëw sa kër léegi ñëw. sa doomu ndey nga doon bëre. dinaa sant ki nga xamante ne tey non même ma ñëw ndaxte Baye Dame Niass il faut ma sant ko gërëm ko borom leew na Niassène Baye Dame Niass maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla na la yàlla fay fa xol yàlla bàyyi la ak njaboot gi maa ngi sant képp koo xamante ne jàpp nga ci combat bi képp koo xamante ne téye nga sa kurus ñaanal ma yàlla na la yàlla fay di sant famille Alé Ndiaye Baye Alé Ndiaye sam papa Baye Alé Ndiaye yàlla na ko yàlla fay tax na ci rëpp Massata Aziz Ndiaye Khalil Badou waa famille Alé Ndiaye bi yëpp waa kër gi yëpp ñoom ñëpp combat bi nelawatuñu lekkatuñu famille Alé Ndiaye surtout sama papa Massata yàlla na ko yàlla fay Aziz Ndiaye yëkkat na xaalis bëri jox ma maa ngi koy sant di ko gërëm di sant service yëpp di sant képp koo xamante ne ñaan la ma ci combat bi maa ngi lay sant di la gërëm képp ku téye sa kurus di ma ñaanal rek yàlla na la yàlla fay maa ngi sant kii nga xamante ne mooy Mouhamed Ali Ndiaye Mouhamed ma ñëw ci Mouhamed Ali Ndiaye père Mouhamed Ali Ndiaye ça bouge pas sama père boobu noonu sonn na ci combat bi baal maa ngi sant ñëpp maa ngi sant waa géej waaye ñëpp bàyyi ma kenn borom saretu saam yëpp maa ngi leen di béggee di leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm waa Gunaas gis naa niñ ma taxaw géej waaye niñ ma taxawoo yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm Tons loo wax yow. waaw mais man li ma mën a wax naa ko. kaay toog maa ngi ñëw foofu. Tons xaaral caméra bi jël la man de Tons amul sago ci Lac de Guiers man Tons mi ça bouge pas Tons naka mu waaw. xarit. comment xam nga fi mu nekk nii. na mu ko nga am. turandoo nga. xarit. te yàlla ma boole ak yow xam nga. nañ dem muy gaare ma dédicace. mais sa bopp ci. ñu ngi gërëm waa Sam yëpp ñu gën. amuñu sens interdit. sonn noonu la fa demee ñu ngi lay xaar. Tons maa ngi lay ziar. delloo naa ziar. sedd na. allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad sant yàlla julli ci nabi lii yàlla nanu yàlla lafal cat yàlla musal ñu ci seytaane ak balaa suñu réew mi yàlla na fi yàlla yokk jàmm suñu réew mi yàlla na fi yàlla yokk jàmm combat bi li mu waroon demee dama bëreew ko pour mu demee noonu te boo waxee ñu ne da nga faree boor mais yéen ñëpp seetaan ngeen li Lac de Guiers bëre tey ci bëreem ak Babacar Diallo laa ko gisee attaqué def ay jeu de jambe fekk ëmma gauche droite ëmma reculé 3 blessures 3 fois mu dem ardo ëmma nekkuloon tey il n'est pas bien entraîné il n'est pas bien préparé ce combat-là excuse-moi Sène je te dis la vérité il n'est pas bien préparé ce combat-là combat bi mënoon na demee neneen mais dama bëgg a Sénégalais xippi seen bët te bàyyi wax bëre dafa am sport nul défaite victoire. da nga fi wax dem 3 fois ardo ëmb paragul mais est-ce que Lac de Guiers tamit lii leen parce que dafa mel ni fii lañ ko doon xaar dafa dam wax ko fii de. Rasulullah baram bi dafa dam baram bi dafa dam man dafa ma ko ne bëggul ma gis ko. nga xam ne dafa dem. après bi ñuy bëgg a mi-temps la ma koon ci pet te il était malade parce que Nabil Moustapha billahi wallahi wal kitaab bi muy ñëw si làmb ji dafa feebar je lui ai donné des comprimés xëy na boo demee suñu ci mikaay fee di nga fekk paquet de comprimés yi il est malade il n'est pas fermé l'œil hier
avant-hier il n'est pas fermé l'œil gars yi nañ waxante dëgg sport bi dafa metti lii nag bëggewuñu ko woon ni mais nag c'est la vie jeex na tàkk may ñaan Sénégal jàmm di ñaanal ëmma tamit suba bu ko yàlla maytee combat mu am ci ndam te changer les supporters de ëmma aussi la dëgër fu mu jëm fu la dëgër jëm fu ñu jëm ñun couronne bi la ko jël ci moom lañ jël nee na couronne bi la soxla. Gris Bordeaux mi toogoon fii couronne ak couronne. fayal sa téléphone bi. doomu nag mooy Ndiaye directeur Serigne Malal ñàkkul ni mu ngi seetaan affaire bi direct ñoom ma faal waa 116 fi nga doon jàngee wat. ñoom ma faal amoo mais amoo déception déception pourquoi nga wane amoo déception ci combat bi waaw am naa déception ndax dama bëggoon lat jàpp amul seen duma ko daan waaw waaye nag xañ na nii la ko yàlla tuddee dafa am blessure ci loxo bi moo tax mu demee ni yóbbu na ko ardo rek baax na victoire noo ko amee baax na Modou Lo ko doon wax booy boobu yóbbu naa ëmb seen ardo est-ce que ndam la ëmb seen façon coup bu nekk. waaw d'accord non déggoo ma la lat moo gën a nekk xale dafa du ñëw jàpp ko xeex ak moom duma ko jàpp ko daan ko waaye dégg par loxo am na blessure kay duñ ci mën yàlla la waaye victoire am na victoire rek victoire noo ko amee baax na Lamine kontaan naa ci yow moo na. maa gën a kontaan ci yow Lamine waaw tey da bàyyi maama ngi ne bàyyi maama. Lamine sunu booy bi jaagar booy jaagar yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana sama booy ban man kay aw ma ko gaañ. ay waay Ablaye Sarr papaam moo gaañ. papaam tam gaañoo Amérique ñu indi ko fii mu denc ko Touba Ablaye Sarr ñoo ngi koy jaale baax papaam jooju sama jantal booy la nekk Amérique ñëw fii nuyu noonu ñëpp waaye di seen liggéey rafet na trop Lamine ay seen affiche ay Lamine seen affiche waa yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi soog a seetaan combat bi da ngeen a nekkoon ci liggéey bi mën ngeen a seetaanaat combat bi ci seen affiche.com fii ba minuit da ngeen fay gis combat bi kontaan naa ci yow. Lamine waa diaspora combat yëpp maanaam lamb ji événement. non événement tey moom tubaarikàlla macha allah neex na ñëpp kontaan na amateur yi wuyu seen jaagar tamit yàlla xare nañ ko boromam ba gën lañ ko denc waaw si suba fa laa nekkoon bu gisee xam nga nekkuma xool ma rek tey Lamine li mu gis tey ak li nga doon gis est-ce que benn la Pape Sarr léegi la jóg bu ma waxi Pape Sarr waaye waa jógal dina am lu mu wax du lu muy wax moom kay nee na bëre woo leen nee na fii du ngeen fi am ndam stade Gris Bordeaux Lac de Guiers combat waaw combat bu neex la ñoom ñaar mosu ñoo bëre combat la yaa Gris toog na fi combat bu neex la paa boobu def ras sa nag dama ko filtreuse mu daanu yàlla boo ko dëkk ci aara yi daf dafa ay ngeñ neer waa jógal waaye waxuma la may def ay ngeñ mi ne boobu kañaam yi profité Lamine di nuyu ñi nga xam ne ay Bombardier Xaadim Ndiaye sànq fii Bombardier di Bombardier nee na bomb moo mën gaynde ay sóob du dara gis nga Bombardier ba xamal la benn affaire ci Bombardier gis nga fa mu demoon nu mu demoon dëkk ba mu demoon bëri ji Pologne foofu mën naa nax tubaab bi ndax tubaab bi dafa summeeku dégg naa mu indi point de côté waaye fii amul point de côté gis naa ko tey tees mu daanu ba muy neen doon sàmmi tees mu daanu gis buñ ko bal la jàppee fii day xam ne fii ñoo ko moom nee na bomb moo mën gaynde waaye dimbali bi du dara waa jógal jóguma waaye yow tamit direct yaa ngi ci direct bi du si laa maire non yooyu xaju fi dañuy liggéey ba liggéey waaw d'accord da nga doon borom Gambia yaa ma yóbbu Gambia cim yàlla na yàlla fal cat xale nga da ngaa nekk si yoon na la gars yi jàppale nag sponsor yi nan la wuy si xale nga tubaarkàlla da ngaa nekk si yoon yow yaa ngi def nu mu koy waxatee dafa laa ki tubaab bi waxee am na nu ko tubaab bi waxee suqali da ngay suqali yow da ngay suqali et puis xale nga da la jàppale su la neexoon dem ci géej gi dem ci gaal yi waaye Lac de Guiers Eumeu Sène combat bu nar a gaaw la jàppale jërëjëf liiru jógal Moussa Ndoye bëre na tamit Jamaïcain tuyu jëy seen jërëjëf liiru Lamine ñu ngi nuyu ñi ñu doon siifur ci àdduna bi yëpp fépp waaye man nekk ci àdduna bi lay ziar bu baax a baax a baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay ndax tey depuis fan yëpp ñu nag ñoom ñoo nekk ci seen affiche nekk fa di ñu ajal micro bi fan la lamb ji toll tey yàlla def ñu jënd seen ko toog fu ne ci àdduna bi daje ay sénégalais ay gambien ay africain toog di dund lambu Sénégal gis na nag nu lamb ji demee Lac de Guiers 2 la sunu borom jox ndam ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko ndam li jik Eumeu Sène tamit démérité wut ñu ngi koy ñaanal mu continué waat ci ay entraînement am yàlla may ko jàmm lamb yaatu na li ci kanamam bëri na li mu weesu moo ëpp li mu dese ci lamb waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di nuyu waa États-Unis waa Europe
France fépp faay mën a nekk rek sa pare ngi Gambie. bàyyi mama ñu ngi leen nuyu di nuyu Baye Mama sama parrain sama xarit waaye daf maa bàyyi temps yi waaw Baye jërëjëf jam waaw di la nuyu tamit di nuyu Loge di nuyu ñëpp ñëpp di nuyu Buzz Pro ak waaw. képp koo xam ne yaa ngi ñëw suivre di nuyu Itele papa Pay. Ndongo Cissé di nuyu sama xarit Idrissa Ndiaye Satul ak Daawar ak waa Gambie yëpp macha allah maa leen di ziar di jox ñëpp rendez-vous Lamine barakallah France Leket Gambie le ñu 23 àndaat mai. ak équipe bi waaye dem mercredi tey incha allah aywa. jamaïcain mercredi les mercredis de l'arène CNG mooy organisé fii tëgg fi 3 millions incha allah rabbi ngeen war koo seetaan ci seen affiche.com waaye le 23 mai jamaïcain war a ñëwaat ci diggante France ak Leket date boobu nag jam dama bëgg nga sang ko bu baax a baax a baax ba duñ ko puus non la Lamine boobu ñu ngi ci bëri na ay gàllankoor ak ay galgal nag ndax waaye yàlla bëri na sutura yàlla bari na ndax sutura jàpp sa dat ay collectif jóg dem fépp fuy stade ñu jël ko koñe ko loolu rafetul ci diggante Sénégal ak Gambie dinañ ci gën a te ñëw loolu rafetlu wuñ ko ndax ku làmb joo xam ne mën na 2 ans ñaari at coronavirus téye ko kenn musul yëkkati dërëm jox ñu pour jàppale ñu ñu jël suñu alal def ko ci làmb di muñ di dundee suñu ngor dem ba fédération bi jox ñu dat ñu régulariser ko ay promoteur jóg dem di téye ay stade di ko koñe loolu lu ñaaw la dañ koy dénoncer àdduna bi yëpp déglu ko te loolu moo am suñu date bii ñu jëm la 23 ñun nag suñu amul stade dinañ baas si mbedd mi bëree ko jërëjëf lu ñu am baax na jërëjëf loolu am na solo looy tàgg waa Lamine man kay li may tàggatoo lenn la rek di sant ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci liggéey bi seen affiche.com gars yi moom wax dëgg yàlla tey ay gaynde lan ay jàmbaar lañ Lamine image bi dama marqué la déggee numéro 2 bi mu ñëwee toog fii ñu won ko waa koñam nañuy ciblé xam nga loolu dafa neex te loolu yaakaar naa liggéey rek moo ko man wax dëgg yàlla daal liggéey moom xale moo koy def te seen affiche wane na ne tey liggéey xale moo ko liggéey xale moo ko def incha allahu rabbi yeneen combat mu ngi ci suñu kanam job bi dinañ ko gën a yokk waaw nga ne liggéey xale moo koy def waaye ak lu mën a xew yeneen combat mu ngi ci suñu kanam nañ ko xaaraat dinañ gis yeneen yu gën a garaaw yooyu noonu waaye nag ñaari kër yu mbër yëpp bëggoon nañ ko wane ay mbir la moo tax wane wuñu kër gi mbiru làmb la rek dañ koy nangu duñ ci mer duñ ci xuloo duñ ci xeex mbiru làmb la dañ leen koy nangul waaye kër Lac de Guiers moom wan nañ leen ko pendant nuñ koy waxee avant pendant et après noonu la demee nag jërëjëf rek ba beneen yoon incha allah les mercredis de la waa CNG bi ñoo ko tëgg parce que yaakaar naa loolu moom mën na ne lu ñu war a yàgg def la parce que CNG mën nañu dem sax ba organiser Gris Bordeaux ak Lac de Guiers parce que ñoom ñoo fi nekkal làmb dañoo war a dundal làmb gis nga mbir mi boo si nekkee boo yokkut da ngaa wàññi comme Alioune Sarr jóge na fi bi mu fi jógee am na ñu ne war naa dem am na ñu ne wërta dem Bira Sène moo fi ñëw ak njaboot gi mu àndal ñoom yaakaar naa dañoo war a yokk xar mi dañoo war a ñëw dolli ci karaw soo mi dañoo war a ñëw dolli ci laax ak yëpp mu saf-saf ban organiser ñu fii Lac de Guiers numéro 2 ak Gris Bordeaux incha allahu rabbi loolu am na solo waaye mardi incha allah le 6 Ama Balde ak ki nga xamante ni moom mooy ba Ama Balde moo loo bës mi ngi yàq Ama Balde ak Modou Lo mardi la incha allahu rabbi di ngeen ko seetaan en direct ci luttetv.com ak seen affiche wala boog seen TV ak seen affiche benn la rek yaakaar naa ne sotti ci ak def ci la li des ci carrière Eumeu Sène maanaam Eumeu Sène fan la jëm. waaw Lamine laaj nga question bu am solo parce que li des ci carrière Eumeu Sène signe bi mu wone fii baaxul parce que signe bi boo dee xool signe fin de carrière la parce que tey Eumeu Sène mais est-ce que combat bi bett ko rek est-ce que Eumeu Sène mi ñàkk na doole bale. waaw xam nga Lamine man maa ngi ko doon wax sama interview yu yàgg ma ne Eumeu Sène bu oos bi laa bëgg bu oos bi mooy der bi bu oos bi mooy gaynde gi mais Eumeu Sène bu am gabri bi Eumeu Sène bu am volume bu bëri bi Eumeu Sène boobu bëgguma ko parce que Eumeu Sène bii nii la Lac de Guiers tey wala bii am défaite ci kanamu Lac de Guiers par avertissement moo daanal Lac de Guiers 8 avril 2012 combat boobu bu yàggoon du baax si moom parce que boobu noonu dafa diisoon gis nga ko moom ak Modou Lo ba ñuy bëre bu njëkk ba mais gis nga ko ba muy bëre Gris Bordeaux 6 mars 2011 nga gis combat bu neex combat bu yàgg combat boobu moo gën a metti bi moo gën a diire mu jël ci ay coups yu bëri te taxul mu gëm boppam taxaw dëggal boppam ba jëlee ca victoire bu am solo gis nga ko combat ak Bombardier gis nga ko combat ak Balla Gaye 5 avril 2015 nga gis Eumeu Sène bu ose mu ñëw bëreeg Balla Gaye dawul dara mais tey Eumeu Sène bii nga gis nii man gis naa ci signe boo xam ne fin de carrière am na xaw ma nag dama xamul ndax 4 avril bi da koo bett parce que 4 avril bi bari na ñu bett ku mel ni Modou Anta boo ko gisee fii tey nga xam ne 4 avril bi da koo bett parce que Diène Kaïré woon na ne ko bis bi da laa bett te Diène Kaïré doon na ko wax ci biir signature contrat yi ne ko pare woo da ngay sóob mais Modou Anta ci fidwe ngor gi mu ñëw dëggal boppam Diène Kaïré bëre moom daan ko carrière Eumeu Sène nag li ci def xanaa mu xaar Boy Niang Tapha Tine rek comme Boy Niang rakkam la du bëreeg moom te mosul bëreeg Tapha Tine wax dëgg yàlla maa daan Balla Gaye ñaari yoon maa daan Lac de Guiers mu daan ma ñu niin
Modou Lo ma daan Bombardier maa nekk roi des arènes lu mën a xew Tapha Tine bu daanoo war naa mën a bëre ki nga xam ne mooy Eumeu Sène combat bu neex la te attention Bombardier am na lu mu ko wax 2S keroog yaa ngi toog nee na ko yow Eumeu Sène yaa doon wax ku la door abal ma yat bi mais wax boobu xool ko sama diggante yow ndax damaa dugg biir Dakar daan fi ñi dàq bëre loolu moo nekkoon sama objectif yàlla may na ma ko ma daan Zallo daan Boy Kayre daan Modou Lo daan Balla Gaye daan Tafa Gueye 5 ñi dàq bëre Dakar mu boole leen daan benn Eumeu Sène moo ko dese woon pour mu daan ko pour génn làmb ji mais malheureusement Eumeu Sène daan ko boobu ba léegi nag mi ngi koy wër ci penc Dakar yi Eumeu Sène la gën a xil ci àdduna Bombardier. Momo kaay wax ma noo gisee combat bi Momo kaay wax ma noo gisee combat bi noonu daal la demee woon ci suba ba léegi ñoo ngi wax waaye nag yàlla na yàlla yokk wér rek yokk jàmm ci réew mi jeexal corona bi combat yi nga xamante ne moo des yëpp yàlla nañ ko bëri ci jàmm ak salaam ah loo ci wax président dafa war a jàppale lamb la war a def lamb daal sa waay wax dëgg yàlla moo yëngal dëkk bi leneen yëngalul dëkk bi rek lamb moo yëngal dëkk bi tànkante mu ñu coupe d'Afrique jël ko wala coupe du monde jël ko dëkk bi ni mu yëngatoo lamb rek ko mën a Lamine boo dee xool lamb moo ko mën a yëngal loolu nga wax noonu dama la koy nangul football pour l'instant apporté legul Sénégal dara parce que mosuma gis Sénégal équipe nationale andi fi coupe d'Afrique wala ñu andi fi coupe du monde mosul am mais nag lamb ji mooy suñu aada ak suñu cosaan mais xoolal tey Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers kenn ku nekk jóge nañ fu nekk ci réew meeg bitim réew am na ñoo xam ne bitim réew sax lañ jóge ñëw seetaan si combat bi ndax lan sport boo xamante mooy suñu sport national kon léegi man li ma ci wax mooy que nañ gën a valoriser lamb ñu gën koo jox gëdd bi président bu jàppale woon lamb bu neexee chaque dimanche bu ñu jël combat royal mën naa am wala combat VIP parce que am na ñu fi nekk te mën nañ koo bëree incha allah. message bi jàll na président kon yow ak sa gouvernement yëpp jàppale leen la lamb mu mel ni loolu lañ leen andiloon di leen jox rendez-vous mardi te Sen TV mercredi fii ci arène nationale ak waa CNG ba beneen yoon incha allah yàlla def jàmm ci réew mi